kii toog moo génnoon sànq di wax ci Sonko damaa bëgg ngeen partager vidéo bi law ma wax leen ñaari baat ndax ñëpp xam nañu ku ma xam ne je suis apolitique mbirum politique bi campagne commencé ba léegi sax musuma partage may wax nii du parce que dama faral Sonko wala dama faral keneen ak keneen ku dee ak sa bàmmeel tuuma bu amee dañ koy teggi ba mu set waaw moo ngi nii nag kii nag ëmbul wasinul est-ce que am nga passeport sax kii amul sax passeport bay dem Maroc musul tukki amul passeport bay dem Maroc ku ko xool xam ne dañ ko koo defloo waaye ñu ko defloo duñ ci génnee noonu ah ma expliqué leen nag niñ ko defloowee ndax fi mu toll nii moom boo ko ne ñu xoog njaay sax mu bënn ay rongoñam du jooy ndax moom pour moom fi mu toll nii bakkenam dañ koy jël nee naa ko kenn du jël sa bakken nag ndax ñi la defloo liñ lay defloo ba wax ji génn ñun mën nañ toogaat démentir ka ba mu set wecc parce que da dul dëgg kii daa xamul Ousmane Sonko daa musul gis sax Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko di ko ëmbal amul sax passeport ba muy ëmb bay dem Maroc bay am doom nañu waxante dëgg nag man sama genre gi politique gu ñu man la engagé bu ma bëggoon politique sama làmmiñ bi saf na sàpp damay taxaw politique maa politiqueul parce que bëgguma politique mais nag bu ma toogee gis tuuma boo xamante ne mën na loo papay jàmbur parce que Ousmane Sonko dafa am jabar Ousmane Sonko dafa am ay doom am ñu nekk ci ginnaawam kon nag bu ñuy teg ci deram bu nekkee teg nañ deram ci loo xam ne dëgg la sama yoon du ci nekk damay nëët bu nekkee dañu teg ci Ousmane Sonko loo xam ne du dëgg mu leer ma nii ne midi am naa droit génn ma dindi tuuma bi ne du dëgg nañ waxante dëgg li tax ma metti nii ba sama xol jug nag du Ousmane Sonko de mais doomu jàmbur ji mën a génn tey ci mbedd bi ñu def ko fa dara kan mooy ñàkk ndayam nañu waxante dëgg sama copine bii toog moo yokk xale bii di ko teg ci yoon di ko tette jaral na ko dóog ko ba toog ci kawam bay nelaw ci kawam xale bii dañ koy teg ci yoon ndax gis nga ñun ñii di ay magam ay mag yu am fulla ak fayda la am bu defee lii nag njuumte la duñ ko sànni ci biti ne xamuñu ko ñun ñoo ko xam parce que ñun ñoo ko rakkoo nee na nag ki ko jël daf ko ne casting la ñuy def daa am téléfilm bu ñuy def ñu leen di répété loo nee na lii def na 1 mois si ginnaaw kii xale la bu ndaw a ndaw yaayam benn doom la am muy moom ñu ne ko téléfilm la casting la di leen répété loo nee na moom mu nekkoon di répété loolu mu jékki-jékki vidéo bi génn yëf yi nag dinañ ko topp ba mu sës waaye balaa ñu koo topp ba mu sës dañu bëgg dindi tuuma bi ba mu set ñu xam ne lii du ay mbiram waaw ma bàyyi ko mu nuyu leen mu wax ak yéen tuuti kaa bi nii la demee voilà ayca nuyoon te nga baalu ñëpp ak walla salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa askan wi nuyu naa leen ñëpp pour di ñëwaat ci li Marie Faye wax rek pour wane ne que vidéo bii nii benn téléfilm lañ ma doon joué loo rek te man xaw ma ni woon sax dina génn ndax dañ ma doon répété loo rek may répété waaye man ku ma xam-xam ni ñi ma xam dëgg xam nañ ni man aw ma doom aw ma jëkkër benn doom laa ci sama yaay te samay waa kër ak samay waa dëkkandoo mën nañ ma seedeel loolu ndax xaw ma Ousmane Sonko mosuma dégg Ousmane Sonko bañ na ko ba man su may wax sax Ousmane Sonko du ma wax ci moom loo xamante ni dafa bon wala dara ndax li jot a xew ci Ousmane Sonko muy wàllum Adji Sarr bi rek war na mën a yee jigéen bu ne maa ngi tuub nag di jéggalu ñëpp pour wax leen ni tu n'es même pas dans le besoin pour def quoi que ce soit je manque de kii de yaayam ak France di ko defaral lépp manqué wul dara pour alal lépp dañ ko koy jox xale bu ndaw la kenn demloowu ko kenn dikkuloowu day jàng médecine lay def bu ñu yàq àddina xale yi bëgg leen jël ay coups bas ci ay affaire de ay politique nan waxante dëgg yaayam moo ngi dund moo ngi France ñu reyloo ko yaayam ndax lan ju gëmloo ko ne téléfilm la mais ku ko joué wul téléfilm munoo rey sa yaay waaw sëru yaayam a ngi nii yaayam sonkiste la yaayam sonkiste la sax nee na ñun man magam laa man duma sonkiste yaayam daf ñu téléphoné wooteel sonk ñu ne ko yow wooteel sa sonk ñun woote wuñu sonko dëgg la yaayam bi ko jur billaahi sonkiste la raawal moo ngi noonu dégg ngeen yaayam bi ko jur sonkiste la moo ngi France sànq ba tey moo ngi woote waaw kenn doomu jàmbur bëgg koo teg ci xottu nen nanu waxante dëgg xale baa ngi nii boo laalee fit bi moo ngi tëf ndax fi mu toll nii moom dafa tiit waaw nee na ma carrément li xew ci problème mu Adji Sarr bii Marie Faye nga teg ne man nit dina ma jëlloo ay vidéo di ma ko defloo ma koy def mu ne ma dañ ma ne téléfilm la ñuy joué ñu contacter leen jox leen ay séquence ñuy répété ah waaye kit sa ndey di dund pour yow di nga dem taxaw naan sama yaay daa misère ba dee ci ay fen te sa yaay nekk France yor la di la dundal say rakku yaay nga dëkk ak ñoom ñu nekk ak yow ci njëkk ak teraanga di la dundal xale bii boo xoolee seen kër Sacré Cœur danga koy xoolaat di ko seen ci kaw duñu ñu ñàkk duñu ay doomu baadoo la
kon deful dara pour alal ndax seen kër a ngi nii ne yàmbalang dama gisul loo xamante ni war na ma ko mën a jaral ba ma yàq sama def. waxal bu baax. ndax man je manque de rien maa ngi lekk maa ngi naan. kaay wax ak sa yaay ndax xelam dal mi ngi sonn. waaw xam nga maa ngi ñëw wax ak moom maa ngi baalu ñëpp nag ñu gis vidéo bi ñu gisul ñëpp maa ngi jégalu bu baax. nga expliqué waat leen ne dañ la ne carrément casting la moo tax casting la liñ ma wax ni casting la moo tax ñu wax ma liñ ma wax loo dañ ma ko répété loo moo tax ma répété ko mais bu ma xamoon ni que nii lay demee amaan naka man du ma ko def ndax sama xel tolluwaay ñi am ñoo xam ne da leen sax bett parce que man mii sax daf ma tiital parce que je suis pas comme ça demeelu ma noonu je manque de rien maa ngi lekk maa ngi naan benn doom laaj ci sama yaay gisuma loo xamante ni war na ma ko mën a jaral ba man ma koy def franchement maa ngi jégalu di tuub ñëpp waa Sénégal demal wax ak sa yaay